beenu saar yu ba léegi borom bi gëñ na ci juróom ñaari mbir gëñ na ci ashams muy jant bi teg ci alxamar weer wi teg ci allaylu guddi gi nga xam ne ci la weer di feeñ ak annahar muy bëccëg bi nga xam ne ci la jant di fenk teg ci assama teg ci al ardu teg ci an nafs muy bakkanu doomu aadama an nafsul bashariya kon juróom-ñaari mbir ngi ni yàlla gën ci ngir wane ak màggam wane ne ku wéet la moom rek mooy yàlla waaye di junj ne mbir yi muy gëñit ay mbir yu màgg lañ yoo xam ne njariñ yu bare ci nekk ñeel doomu aadama di wane ne mbir yi muy gëñ jant beeg weer weeg guddeeg bëccëg asamaan ak suuf ak bakkanu nit yii yëpp rek am na lu ne ci gannaaw lu koy doxal am na lu koy doxal waaye du benn mbindeef mooy doxal yi du ñoom ñooy doxal seen bopp am na lu koy doxal muy yàlla subhanahu wa taala kon bakkan bi nga xam ne yàlla gëñ na ci ne wama ak la nga xam ne sawaaha yemale na ko melal na ko nii mu mel fa alhamaha mu yenkawal ko xamal ko fujuraha ak kàccoram mu xàmmee lépp loo xam ne mbon la war koo wattandiku wa taqwaha ak ragal yàllam xàmmee lu baax xàmmee la koy jural ak taqwa war koo jëfee war caa góorgóorlu mu ne xad aflaxa texe na moom texe na man képp koo xam ne zakkaha sellal na ab bakkanam képp koo xam ne tazkiya na muy góorgóorlu na ba bakkanam set ci mboolem jikko yu suufi yi ci mboolem mooy yàlla yi kooku moo am ak texe kon jawaabu xasam bàyyi noonu lim gën yëpp mooy xad aflaxa texe na man képp koo xam ne zakkaha sellal na ab bakkanam nu muy sellale ab bakkanam mooy da koy yar ci ay topp yàlla laabal ko ci mboolem mooy yàlla yeeg bakkaar yi waaye waqad xaaba perte na sooy na man koo xam ne dassaaha nëbbal na ko ay bon bon ku bakkanam lamboo ay jikko yu ñaaw ay mbir yu bon mu di ko jéem a nëbbu boppam lay nëbbu waaye yàlla dara wumpu ko yàlla ngi xam lépp malaaka yaa ngi xam lépp ñu ngi koy bind kon waqad xaaba sooy na man koo xam ne dassaaha nëbbal na ko ay bon dassaaha mooy nëbbal na bakkanam benn ak kéefér wala du yéeféer sax waaye nëbbal na bakkanam ay maasi ay mooy yàlla bakkanam di ko xirtal muy jëf ci lu koy xalak lu koy jural ay bakkaar léegi yàlla jox ñu misaal nag ci ñoo xam ne ñoom dañoo sàggane woon seen bakkan taskiye wuñ ko dañoo toppoon seen bakkan rek di mooy yàlla ba xëy xalaku ñooñu mooy ñan mu ne kaddabat weddi woon na samuudu giir gu tudd samuud muy nitu yonentu yàlla saalih alayhi salaam ñoom dañoo weddi woon lu tax ñu weddi bi taxwaaha ci seenu bew rek moo leen tax a weddi du la neen dañoo bew rek sabab bi taxoon ñu weddi yàlla mooy at tuxyaan bew moo tax mu ne kon kaddabat weddi na samuudu nitu yonentu yàlla saalih ya waa samuud bi taxwaaha ci seenu bew is ba nga xamee ne imbaasa buur na jóg na ashqaaha ka gën a texee di ca ñoom moo buur gaaw te la muy def moo tax mu ne imbaasa kooka mooy kan mooy xudaar ibnu salif moom la alquran ne woon fa naadaw saaxibahum ñu woo seen waaja mooy xudaar fa taata fa xaqar mu ñëw loj rey gëléemu yonent yàlla saalix ga ñoom gëléem ga ñoo ko laajoon ne saalix indil ñu kéemtaan buy tax ñu nangu ne yàlla la yónni ne ko boo mënee génnee gëlëm ci doj yi ci montagne yu wow yi nga xam ne ay xeer dong la mu ñaan yàlla génnee gëlëm gi waaye mbir ma mujj bëgg a métti ci ñoom ndax la fay ndox yëpp ñoom ak gëlëm gi dañ koo séddoo laha shirbun walakum shirbu yawmin ma'lum benn bés bi lu ndox génn rek gëlëm gi koy naan beneen bés ba ñoom ñooy root ñooy aaye ñooy moom ndox ma ba mu yàgg nag ñu ne kon dañuy rey gëlëm gi ndax ñu mën a des ñoomi neen di jëfandikoo ndox ma yëpp ke ca gën a bon gën caa xalu ko mooy xudaar jóg rey gëlëm ga moom lay wax ne idim baxata ba nga xamee ne buur na ashqaaha ka gën a texee di ca waa samuuda muy xudaar ibnu salif fa qaala wax lahum ñeel leen rasulullahi yonentu bi yàlla ba yonentu yàlla saalih alayhi salaam ne leen naaqatallahi wat ndiku leen gëlëmu yàlla gi dañ koy nasab ci ixdaru juñ nattale naaqatallaahi wat ndiku leen gëlëmu yàlla gi wa suqyaaha ak naantalam bés bi mu war a naan bàyyi leen ko lu génn ci ndox ci teen bi mu naan ko
bu leen ko laal ci benn ñaawteef bu leen ko tere ndox mi mu war a naan ndax yàlla moo leen waxoon ne laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum fa kaddabuhu ñu weddi ko ñu weddi yonent yàlla saalex fa xaqaruha ñu cor gëlem ga rey gëlem ga lam leen doon wax faaliwuñ ca dara merum yàlla dal ci seen kaw fa dam dama mu këppale alayhim ci seen kaw rabbuhum seen borom fa dam dama xalak alayhim ci ñoom rabbuhum seen borom yàlla boole leen ñoom ñëpp xalak leen at dam damatu mooy istisaal mooy xalkande goo xam ne dafa leen faagaagal bawul kenn yàlla dafa boole ñëpp rek maasal leen ak xalkande kenn ci ñoom rëccul moo tax fa dam dama xalak na xalak gu matale alayhim ci ñoom rabbuhum seen borom lu tax bi dambihim ci sababu seen bàkkaar bi mooy gëlëm gi nga xam ne moo doonoon kéemtaanu seen yonent ba te ñoo ko laajoon amuñ lu ñuy def lu dul ne dañ koy ray ko donte kenn ko rey ca ñoom muy xudaar waaye ña ca def dañ cee d'accord dañ cee dëppoo comme dëppoo nañ ci nag ay bu ñëwee du yem ci bopp borom ñoom ñëpp la yàlla boole xalaat moo tax mu ne fa sawaaha muy yemale dëkk ba yàlla maasale dëkk bi yëpp ñoom ñëpp ñu dee wala yaqaafu te du ragal uqbaaha ak mujjam yàlla ragalut ci ku koy laaj lu tax nga def lii mbir ma fan lay mujj yoonam nekkut ci ndax mooy fa'aalun lima yurid wala yaqaafu du ragal uqbaaha ak mujjam